salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum waa daaray jëf jël. salaamaaleykum mbokk taalibe yi. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax. di leen nuyu ci altine bi. di leen ñaanal bon début de semaine à tout le monde. maanaam yàlla na nu yàlla defal semaine u jàmm. waaw ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. te fas yéene ko yeggalee ci alhamdulillahi rabil alamin barke borom Touba. waaw tey nag dañ leen indiloon seen conseil du jour comme ni ñu leen ko daan defalee. nee naa leen programme yi tàmbaliwaat nañ gannaaw dog-dog yu ñu fi amoon. waaw ñu ngi nii indiwaat leen ci conseil du jour chaque lundi comme ni mu demee tey. waaw tey nag dañ leen indil dute mooy kénkiliba wala bokk sexaw ni ko ñenn ñi di wooyee sexaw sama mbokk bawol yi ñu naan ko kénkiliba mu ngi noonu. kénkiliba nag dafa am njariñ bu am solo ci doomu aadama. léegi nag conseil du jour bu tey bi nag ma proposé leen kénkiliba maanaam dute ngeen xam ay njariñam ndax ñenn ñi koy utiliser xam niñ koy utiliser ñu ko musta utiliser itam xam ay njariñam. waaw mi ngi noonu. donc dañ lay wax fii ne la kénkiliba ci boppam maanaam day régler sucre ci yaramu nit. day maanaam moom dafa am solo antidiabète la antidiabète la dafa baax ci ñi nga xamante ne am nañ diabète mais baax na tamit ci ku ko amagul. antidiabète la day musal nit ci diabète ci naka ñu ne la kénkiliba régule le taux de sucre dans le sang. maanaam day régler taux de sucre quantité sucre bi nekk sa yaram bu dee ëpp na kénkiliba mooy li nga xamante ne moo koy tollale suukar si ci biir deret. aussi tamit ñu ne la dépuratif, drainant et diurétique. maanaam tey jii donc bu ñu nee dépuratif tey mooy li nga xamante ne tey bokkul ci deret bi te muy suukar su bari moom kénkiliba liy liggéeyam mooy da koy dajale drainer ko génnee ko. chaque fois jàpp leen liquide yenn liquide bi moom kénkiliba liquide bi lu muy njëriñ foofu maanaam yenn ferñeent yu bokkul ci deret bi te mu wàññi leen comme muy suukar su bari si su koy drainer da koy yóbbu directement yóbbu ko directement ci forme de tuur ndox comme kuy tuur ndox booy tuur ndox ca la koy génneewaale. mu ne la il draine les toxines de l'organisme et favorise l'élimination rénale d'eau par les urines. moom mooy li ma nekk doon wax nii maanaam da koy drainer génnee ko léegi xam nga. waaw aussi tamit day raxas sa rein yi day tax rein yi tamit duñu endommagé wu lépp nag mu génnee ko sous forme urine maanaam tuur ndox. ñu ne la anti-inflammatoire et antibactérien baax na tamit ci ay inflammation baax na pour ay bactéries ñun ñëpp xam nañ ko des fois mooy yenn xeetu bactéries yenn xeetu microbe la yoo xamante ne day ànd sax ak li ñuy lekk ils sont partout maanaam dañuy dund ak moom ñun mais kénkiliba dañu ciy dimbali. aussi tamit ñu ne la adjuvant au régime amaigrissant le kénkiliba est un allié pour combattre l'obésité. loolu moo am solo. maanaam tey jii moom kénkiliba ci boppam gannaaw li muy raxas deret bi gannaaw li muy wàññi suukar si gannaaw li muy protéger suñuy rein moom kénkiliba baax na trop tamit ci yaram wi graisse gi ne suñu yaram bi. waaw amaigrissant la day wàññi yaram boo bëggee jeex kénkiliba boo koy utiliser chaque jour da ngay jeex. waaw da lay dimbali ci obésité maanaam boo sentir ni yaa ngi commencé obèse maanaam yaa ngi ni ñu koy waxee pata ci suñu langage yu bopp ñu naan pata boobu nag tey jii kénkiliba da la ciy musal day lay musal ci obésité. donc njëriñam gën a am solo tamit mi ngi noonu. donc loolu mooy kénkiliba. ñi ne la fii en cas de problème gastro-intestinaux boo ko déggee rek mooy li jëm ci biir la li ci biir boutique yi lekk bi ñuy lekk. gastro buñ ko waxee rek xam nañ ni ci alimentation la jëm. intestinaux mooy intestin yi mooy ci biir bi. donc aliment bi ñuy lekk mu jëm suñu biir bi bu dee dañ ciy am ay problème par exemple ñu ne la de colique de vomissement de constipation. colique mooy lan colique feebar la moo tax ñu naan bu mango ñorogul bu verté noonu bu ko lekk ndax da lay jox colique feebar la. ñu ne la vomissement wàccu
kénkiliba day tax nit ku feebar di wàccu yu bëri, day arrêté wàccu, day wàññi wàccu bi. Constipation maanaam ku seere ku bëgg a dem wanag munoo dem wanag, waaw munoo génnee dara nga seere, kénkiliba dala ci musal. ñu ne la encore le kénkiliba peut s'avérer efficace du fait de ses propriétés diurétiques, cholagogues, émétiques, hépatiques et digestives. waaw tey jii gis nga feebar yooyu noonu, yenn feebar yi nga xamante ne c'est lié au sang, muy ay feebaru deret wala mu jëm li nga xamante ne ci biir doomu aadama la jëm, waaw dans l'ensemble de l'organisme, kénkiliba ci boppam efficace na ci. ñu ne la it peut s'avérer efficace, maanaam mën na jiitu sax ci yenn yi avant que ngay dem ci docteur, comme yi ma leen fi jot a limal. waaw day purifier deret, day filtrer deret, day wàññi suukar ci deretu nit, day purifier rein yi, day tax rein yi duñ gaaw endommagé wu. aussi tamit kénkiliba day tax nit ki di mën a dem sel, bëgg a dem wanag, da ngay dem wanag normal, da ngay dem douche normal. waaw kénkiliba day wàññi graisse ci yaramu nit. aussi tamit li gën a baax tamit day régulariser tension, pour ñi nga xamante ne seen tension day jóg, day yéeg. waxuma tension buy wàcc, attention, waxuma tension buy wàcc. ku sa tension di yéeg ngay naan kénkiliba de temps à autre, bu ko naan lu bari nag, bul di naan chaque jour wala di ci jël quantité gu bëri, mun na wàccee tension bi ba mu xamante ne mooy loolu, mais da koy régulariser. nga koy naan bu yem, day régulariser sa tension, comprendre nga. donc yooyu mooy ay njariñam moom kénkiliba ci boppam. waaw kon nag mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon seen conseil du jour bu tey lundi bi tey, ngeen ànd ci ak àndoon ci bokk ak ndongal yi Amdi Mustafaa bu maam Masamba borom ngàcc Faal. waaw nii lay demee saa su ne bu ñu ko yàlla mayee rek, incha allahu rabbi lundi mu ne ñu indil leen benn conseil du jour, muy njariñ ci yéen, di njariñ ci man, di njariñ ci keneen ak keneen, muy njariñ ci ñun ñëpp. waaw yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, te aussi ñuy tasaare xam-xam yi ndax ñëpp di ko mun di jariñoo. yàgg yokk ak wér ci ñëpp. jaa ngeen jëf.